démb dama bala escalier ba ma bala defal kër gi ba pare génn di bala escalier yi su may bale am benn femme bu ma fa fekk xale bu jigéen bi daan na ma ça va ma ne ko ça va bien mi ne yaa ngi si jàmm ma ne ko waaw mi ne ma noo tudd yow ma ne ko ami mi ne man sa deret laa soxla bi ma sa deret laa soxla man ma sëggee ma may pompé bi ma pompé si laa daanu si la ma xëccee ba ci biir kër gi daal di jël lamset xotti sama jabi ak sama côté dann bi daan may muur après mu daal di génn dem. yow loolu fan la. Kastoor la. Kastoor ngay liggéeyee. waaw si côté marché bi. ok xale bu jigéen boobu noonu mag la wala xale la. mag la dafa njool ci kaw. dafa xees wala dafa ñuul. dafa xees. dafa xees. waaw après dafa sol yooyu yëre ibaar yooyu ñuy sol daal di takk masque. dafa muuru quoi. dafa muuru waa. ok yow loolu mosul a arrivé foofu. non non. maanaam moom daf la fekk ngay bale buntu kër gi. waaw escalier yi moom fa laa ko fekk. ci biir kër gi wala. déedéet escalier yi la. ci biir escalier yi fan la nekk du ci biir kër gi. waaw si kaw waa. moom nan la def ba dugg ci biir kër gi. moom kër gi ab kër appartement la moo tax. kër gi ay appartement la. ay appartement mais n'est-ce pas du buntu kër gi si suuf day tëju. non non tëjuñu ko de. ok moom bi mu duggee fan la fekk. man damaa tëj bunt bi rek daal di génn daal di fekk mu taxaw mi ne xaar naa ba sonn si la ma waxee loolu daa may pompe ma daanu mu jël sama deret. d'accord léegi yow kër gi ngay xamante ne ni yow foofu ngay liggéeyee da nga dugg nga sumee ko pare nga génn ci biti di bale escalier yi ci suuf. waaw kër gi ay appartement la. waaw. ñaata étage la. appartement yi nekk foofu noonu man appartement yi rek lépp première deuxième la. première deuxième la. waaw léegi yow moom xamoo ba xam moom si kër gi la dëkk wala dëkk ko. non non xaw ma ko ne man fa laa ko fekk dama tijji rek yam ci moom. bi nga ubbee bunt bi nga yem ci moom moom fan nga ko fekk mu taxaw di la xaar. si escalier yi rek la taxaw. lu mu wax. dama nuyu ma yaakaar ne dana ma xaar naa ba sonn ma yaakaar dañ ko yónni sax si man su ñu nuyoo noonu après mu naan ne ma man sa deret laa soxla bi ma waxee loolu ma ne waa. avant sa deret la soxla. waaw sama deret bu ma waxee loolu ma ne waa avant may siggi rek. yow bi mu la waxee ne sa deret laa soxla loo ko tontu waaw nga ko tontu. man tontu ma ko de dafa wax loolu rek ma sëgg avant may lii rek moom pompé na dafa wax loolu rek pompe ma gaz bi ma daanu. léegi yow bi mu la pompé yow bi nga yeewoo da nga gis maanaam sa jëbi dagg ak sa dënn bi. waaw damaa yeew daa gis ne kër gi fi ma tëdd yëpp ma am deret mu sàng ma kol bu weex si laa yuuxoon nag yeneen appartement yi génn ma lan la. nga expliqué leen loolu. waaw ma expliqué leen loolu. après moom gisaatoo ko quoi. non non gisaatu moom. léegi yow moom moo la def nii kon li nga band nii sa kanam bi nii. waaw moo band nii sama kanam bi ak côté ween bi. sa côté ween bi tamit da koo dagg. da koo dagg waaw. léegi yow fi nga tëddoon noonu dafa bëri woon deret. bëri woon na deret lool. kër gi amul ay caméra de surveillance. amul caméra de surveillance. ana léegi sa patron bi mu ñibbisee moom lan la wax. sama patron bi dañ koo woo mu ne yóbbu leen moo ko fee hôpital bi fa la ma fekk démb sama moom ñoo àndoon fii. léegi lu mu démb yéen a àndoon ñëw fii. waaw.